asalaamaaleykum maa ngi soññi sama mbokki taalibe yi di leen laabire di leen ziyaara. dama bëgg wax na ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew di daan seen doole ngir sàkku lu lew luñ mën a dundali seenu njaboot, rawatina suñ mbokki taalibe yi sàkkuwaale ci addi ju lew. léeg-léeg dana leen yóbbe li ñu war a jàng duñ ko man ndax dañuy guddee wàcc di teel a xëy yor liggéeyi jàmbur, ba tax na budul bis yi ñuy noppalu wér lu baree bari dana leen jafe, jàng lu baree bari dana leen jafe. kon nag gannaaw laabiiri ci ñu bàyyi xel luñ man ci alxuraan, donte ñetti isib la. xaside yi itam Matlabul Fawzayni, Sindiidi, Waqaani. li tax ma tànnal leen yii mooy bàyyi loo leen xel kaaraange gi, ngir tukki dafa metti te wóoree di bari ay risque. te jàpp naa ne xaside yooyu yi loolu rekk tax sëriñ bi def ko. ku takkook moom yàlla mën na laa suturaal ba nga dellusiwaat sa kër ci jàmm. waaye koo xam ne sag jot mayu la jàng loolu lépp, maa ngi la ciy jukkil loo xam ne ba xatee ba xat ba mënoo ko, boo ko jàngee tifli ko raayoo ko rek mel na ne jàng lépp dana yóbbaale la nga waroon a jàng incha allah. bu dee Sindiidi da ngay jàng juróomi bayit yi: bil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa damiran kulla aadain tudurru bina xabla alwusuli lana ya allahu ya allah wa kun muizan lana min charri si xasadin ma charri fammin wa charri alayni ya allah wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insihimu ma jinnihim wa sawaati summi ya allah inni jaaltuka fi daarayni yaa siqati xisnan xasinan fa kun maljaaya ya allah. loolu mooy bayit yi ngay jukki ci Sindiidi, tefli sa loxo raayoo door a génn sa kër. bu dee ci Matlabul Fawzayni ka jàng faxmi ximaaya leekun xisnan xasin an kulli dinaabin wa dufrin kulla xiin wal takfini yaasal baqaa'i wal qidam adalla shi masha ilayya bil qadam wa sharra man yarkabu saa silaahi wa sarra ma yatiru saa janaahi wa sarra man yajlisu bil kalaami wa sarra sidatin wa si qiyaami wa sarra man yanfusu fil uquudi wa sarra saaxirin wa si juhuudi bika xaqatu yaa ilaahi al asada wa xayatan wa aqraban wa aswada wa aaqidan wa naafisan wa saariqa wa aayinan wa saaxiran wa taariqa wal insa wal jinna maan anni wa an jamiihi man qad aslamu fi maalan bi alfi lafsi laa hawla wa laa quwwata illa bil ilaahi sil hulaa wa najjini min charri saakini lbalad wa sarri kulli walidin wa ma walad wa takfini charra famin wa ayni wa kulli man qasadani bilxayni wa najjini min zulmi kulli zalimin wa charri kulli jahilin wa alimi wa kulli saamitin wa kulli naatiqin wa kulli maarixin wa kulli taariqin wa kulli arzalin wa kulli faadilin wa kulli qaahirin wa kulli saa'ilin wa kulli taa'irin wa kulli maashin wa kulli xaamilin wa kulli faashin wa kulli xaasidin wa kulli shaani wa kulli jabbaarin wa kulli jaani wa najjini yaa man taala yaa majid min charri jinnin maa shaytaanin marid wa sarri dil qurbi wa sarri naayi wal xarri wal bardi wa charri lmaayi. foofu la yem. diggante boobu boo ko jàngee mel nga ne jàng Fawzayni bi liñ ci war a muslu lépp muslu nga ko, bu fekkee sax jot mayu la jàng xasida gépp. waxaa nii nag gu gàtt la, soxlawu dagg, moom jàng ko yomb na. kon ñett yooyu yu mat di bàyyi xel la: Sindiidi, Fawzayni, waxaani. bu ko defee nag lu mel ne asmaa ahlu badrin nag xasida kaaraange la waaye dugg ñuy jàng. la ca gën mooy sa barab ba ngay liggéeyee nga teg ko fa, barab ba nga dëkk nga am ko fa, barab bi oto bi ngay yor nga yor ko ci. loolu rek ngir ñii lore duñ mën a egsi ci yow, loolu moo ko tax a jóg waaye du lu ñuy jàng.